mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi auzu billahi bismillah inna waliya la wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñi nga xam ne yéen baax si seen site Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba bintum Sëriñ Modou Faty moom Cheikh Massamba fi nga xam te ne moo di résidence Khadimou Rassoul bi nga xam ne moo jàkkaarloo si jumaa ji tey ji nag tombeek ñetteelu fan ci weeru koor gi édition 2024 ngeen si noonu jàmbaar ju tedd ji nekk noonu mi soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café bintum Sëriñ Modou Faty moom Cheikh Massamba ngeen si noonu mi jàmbaar lool ci liggéey maamam Sëriñ Touba Cheikh Massamba ngeen si noonu ndogu yi ngeen gis ni yëpp rek moom moo koy def fi nga xam ne moo di résidence Khadimou Rassoul boo demee sa kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo ne sa gaaraas ndawam ñoo fay nekk di fa séddale ndogu yi di ko jox mbokki taalibe yi waaye nga ñëw fi nga xam te ni moo di résidence Khadimou Rassoul bi nga xam ne moo ne si jumaa ji moom tamit moo fi nekk ànd ko équipe bi waaye gis nañu mbokk yi soxna yi ñu ngi toog noonu tiim seen i kaas ak seen i mburu yëpp rek di xaar li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi leen fàttali ne mooy ne minute néew incha allah moo des ngir ñu amal ndog yi waaye nag ngeen seen sàppee góor yàlla yi ñoom tamit ñu ngi toog comme ni mu ko waxee rek ku ne tiim say kaas say mburu say tendrement di teewlu li nga xam te ni moo di waxtu bi ngir ñu amal ndog bi leen fàttali rek ñetteelu fan la ci weeru koor gi édition 2024 ñu ànd ko seen site Ahlu Café TV bi ci liggéey bi nga xam te ni moom la soxna maam Issa Mbacké di liggéey si jàmm yàlla yi ngeen gis noonu rek macha allah mi ngi am solo lool ñu di ñaanal rek mboolem mi nga xam te ni ñu ngi safoo di ñu seetaan yàlla suñu borom gën leen a defal tawfeex gën leen a sàmm gën leen a aar waaye nag naka noonu di ko ñaanal sang bu tedd bi muy soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ngeen gis noonu rek mboolem site yi rek ñëpp rek installé nañ di xaar li xam moo di waxtu ngir ñu amal li nga xam te moo di waxtu bu dog bi waaye gis nañu xéwal yi mucc ayib yi nga xam te ni soxna Xadi Si la tey jii nag ci 3e jour bi moo aaye gis ñoonu xéwal yi yëpp rek moom moo ko defar waaye kenn taxu koo jóg loolu mbokki taalibe yi nga xam te ni yàlla dogal na ñooy ndogu si fi nga xam te ni moo di si kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam moo ne si jumaa ji gis nañu macha allah ñu di ko ñaanal baax suñu borom gën koo defal tawfeex gis nañu sang bu tedd bi soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café di xool si li nga xam te ni moo di teraanga yi nga xam ne soxna Xadi Si la moom la indi ngir mbokki taalibe yi rek war koo xéwaloo waaye nag ñu ngi ko ñaanal baax baax ak mboolem ñi nga xam ne jëf nañ si rek yàlla suñu borom defal leen si tawfeex bu baax a baax a baax te soxna Xadi Si la yàlla suñu borom gën koo yokk moom tamit te aar ko waaw ndax lii am na solo lool ay jullit ñoom tamit dañoo woor ngay def ay ndogu yu mucc ayib indi ko te ñoom rek tax koo jóg wax dëgg fa loolu moo amuñ leen lu di ko ñaanal rek suñu borom defal ko ci tawfeex bu baax a baax waaye nag leen fàtte rek sàppe yi nga xam te ni moo di waa Ahlu Café Touba yokku ya te jëwriñ suñu yaay Fat Jaan jiite ko ak soxna May Buso soxna maam Jaara Mbàkke suñ naar suñ maam Cerno ñoom tamit ñu ngi nii ku ne xam na ne ñoom tamit ñu ngi toog tiim seen i kaas ak seen i mburu seen i tendrement te taaxiru li nga xam te ni moo di waxtu dog bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi waaye suñu organisation ñun tamit nekk noonu ci biir mbooloo mi di leen jox li nga xam te ni moom lañ manqué mais ay kaas ak yi nga xam te ni ay tendrement waaye soxna yi ñun tamit ñu ngi doon toog tiim li nga xam te ni moo di seen i mburu ak seen i kaas seen i bisaab seen i ndox di taaxiral ak waxtu bi rek incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di dog bi waaye gis nañ suñu sang yi tedde ñun tamit ñu ngi doon toog macha allah ñu leen di ñaan rek suñu borom yàggal leen fi waaw te yàgg ñu jiite yàgg topp seen ginnaaw te ñoom tamit ay jàmbaar lañ lool macha allah ñu ngi soxna maam Jaara Mbàkke nekk noonu waaye fekkoog nag soxna Asu Sall ak sunu yaay May Buso ñoom tamit ñoom bokk nañ ci jëwriñ ñi xam te ni ñooy waa Ahlu Café Touba yokk ñoom tamit ñoo nekkoon si jumaa ji waaye daaw ak ren ñoo ñëw fi nga xam te ne moo di si palais bi den rek ki nga xam ne moo di sang bu tedd muy soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café gis ñoon liggéey bi macha allah gis ngeen mbokk taalibe rek ñu ngi toog noonu ñëpp rek ku ne di taaxiru rek nga xam moo di waxtu dog bi ndax mën nañ ne minute yi néew incha allah moo ci des rek incha allah ngir ñu sone mbokki taalibe yi daal di amal li nga xam ne moo di dog bi den fàttali ñetteelu fan la ci weeru koor gi waaye gis nañ sécurité ñu toog ñu ngi noonu ginnaaw xam ne ñu ngi toog nañ ñoom nag ñoo yor li nga xam ne moo di bërëb bi gis ngeen noonu suñu mbokki maam Jaara ñu tamit toog noonu ndeysaan di taaxiru rek nga xam ne moo di waxtu dog bi waaye ñu ngi leen di fàttali rek 3e jour la ci weeru koor gi édition 2024 ñu ànd ko seen site Ahlu Café TV liggéey bi nga xam te ni moom la soxna maam Issa Mbacké di liggéey si jaamu yàlla yi ngay gis noonu rek macha allah lal yi nekk noonu ñu ngi xaar li xam ne di gànn rek ñu agsi rek ngir ñu dalal leen fi rek incha allah. waa Ahlu Pain ñoom tamit ñu ngi nii te jëwriñ Baye Talla Gueye jiite leen ku ne xam ne commission yi yëpp rek fii lay niy jaar jël seen li nga xam te ni moo di mburu yi ngir yóbbu ko ci lal yi képp nga xam te ni ñëw nga fi rek suñ Baye Talla Gueye moom ñoo ngi xam ne moom la seqal liggéey bi buñ si limal suñu yaay la wax soxna Ndeye Déwén ak ki nga xam te ni moo di soxna Law bi rek dina yóbbaale ñëpp ak suñu yaay maam bu sa nger nga xam te ni fii la ñuy jaar Baye Talla jox leen mburu ñu yóbbu ko si li nga xam te ni moo di commission yi di ñaanal rek mboolem ñi nga xam te ni jëf nañ fi rek te yàlla rek tax ak sëriñ bi yàlla suñu borom gën leen yokk defal leen tawfeex ba liggéey bi nga xam te ni moom lañ ci yéene liggéey sëriñ Touba yàlla suñu borom matali lépp wax dëgg fa yàlla ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax di gërëm ñi nga xam te ni ñëpp ñi nga xam te ni ñu ngi seetaan rek ci liggéey bi nga xam
waaye it ngeen gis noonu xale café gi nekk noonu si jiital seen jëwriñ Serigne Dame Café mu fekk Baye Dame ngi sunu moo nekk ci mbanay café gi noonu di yëngal dépp soo ba léegi ñoom tamit ñu ngi ci waar wi di segg café gi ak di suukar ak di yóbbu ñi nga xam te ne moo di équipe bi ku ne xam na ne lal yi nag nii mën nañ ne café gu bëree bëri dem na ci li nga xam te ne moo di lal yi waaye yi nga xam te ne moo des as néew moom la ñuy suukar nii di taaxirlu incha allah ngir benn lal bi nga xam ne manqué rek bu soobee yàlla ñu mën faa yóbbu équipe bi ñu yóbbu ba café gi incha allah leen wax na rek 3e jour la ci weeru koor gi édition 2023 ñu ànd ko seen site Ahlu Café TV fii ci liggéey Serigne Touba bi nga xam ne soxna Mame Issa Mbacké moo koy def fi nga xam te ni moo di jumaa rek ba léegi rek gis nañ jëwriñ sëñ Lamine moom tamit macha allah mais équipe yi nga xam te ni ñoo ne ci café gi ñoom tamit ñoom ñëpp ay jëwriñ lañ macha allah ñu ay jàmbaar lool lu ma ko faral di waxee rek depuis si soo ba léegi ñoom dañuy bàyyi seeni place ñëw ci xidma Serigne Touba gi gis nañu waa collation ñoom tamit nekk noonu jëwriñ Serigne Saliou nekk ci ak Ismaïla ñu ay jàmbaar lool waaye leen fàttali rek 3e jour la ci weeru koor gi waaye gis ngeen noonu Ahlu Café doo ñoom tamit ñoo nekk ci wàllu ndox mi ku ne xam ne ne boo doog yow da ngay soxla ndox mu sedd ñoom nag ñoo jël ndox mi glacé ba mu sedd guy def ko ci ay mbuus takk ko dugg ci li nga xam te ni moo di lal yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kulaar yi di leen jox ndox mi ku ne xam ne boo wooree ba dog ba noppi moom da ngay soxla ndox lool sax ñoo doon ñu def ay ndox yu mucc ayib di topp mbokki taalib yi di leen ko jox ñu ngi ñaanal nag suñu jàmbaar gi nga xam ne mooy soxna Mame Issa yàlla suñu borom gën ko fa yàgg lool tamit wér liggéey bi fa seen liggéey Serigne Touba yàlla sa borom yeggale ko ak mboolem ñu ko àndal ak mboolem ñu xam ne ñoom ñu safoo di seetaan saa su ne